mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen bokk Abdou Lahad Sall tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci kenn ci yonante yi nga xam ne yàlla leen yónni bokk ci ñaar fukk yonante ak juróom yi nga xam ne ñëw nañ ci alxuraan. xam ngeen ne waxoon naa leen ne anbiya yi ak mursaliin bu ñu leen boolee mi ngi tolloon ci 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni yonant ak ñeent. waaye nag ñi nga xam ne mooy rusul yi ñoom ñi ngi tolloon ci 313 di ñetti téeméer ak fukk ak ñett waaye anbiya yi rek nag ñi ngi tolloon ci 123 687 maanaam téeméer ak ñaar fukk ak ñetti junni yu toftal juróom-benni téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar. ñi nga xam ne ñoom la ci alxuraan tudd itam te mooy Adama Idris Noox Saalix Xuut Ibrahim Luut Ismaayil Isxaaq Yunus Yuusuf Muusa Haarun Ayub Daawuda Suleymaan Zakariya Yaxya Sulkifli Soayib Ilyaas Ilyasa Yuusa Isa ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu bari ci ñoom nag alxuraan indiwut seeni tur wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka ca suratul xaafir. ñenn ci yonante yi day seen histoire ñëw na ci alxuraan ñu ci mel ne ñooñu ma la wax. tey nag ñu tànnoon kenn ci yonante yooyu muy Yanquba ak doomam ju ñuy wax Yuusufa. bu ñu xool day lu ëpp ci yonante yi bu leen dàqee dañu delluwaat Seydina Ibrahima waaye nag am na ci ñooñ ñoo jiitu woon Ibrahima te waxoon naa leen ku ci mel ne Adama moo jiitu Ibrahima ku ci mel ne Nooxit ak ku ci mel ne yonant yàlla Saalix ak Huud ñooñu ñoo jiitu woon Seydina Ibrahima. te wax naa ne bu dee Luut it nag moom day mook Ibrahima ay mbokk lañ ndax Luut doomi Xaaraan la te Xaaraan nag mook Ibrahima ñoo bokk benn baay. waaye ñeneen ñu dul ñooñu ñëw ci ginnaaw Ibrahima koo ci topp rek daf lay delloo ca Ibrahima. ay jamono ci ginnaaw waxoon naa leen ne Ibrahima day amoon na ñeenti soxna ka ca jiitu woon nag mooy Saarata. ginnaaw bi Saarata amee téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ca la faatoo woon ca Saam fekk na bi mu faatu bàyyi na fi doom ju ñuy wax Isxaaq. te waxoon naa leen ne jamono boobu itam bi mu nelawee rek la Ibrahima takkoon jenn jigéen di ñuy wax Xatuur bintu Yaqtaan te amoon ci juróom benni doom yooyu ñuy wax Yaqsaan Samraan Maddaan Maddu Asix ak Wusux te ñii kenn ku ci nekk boo la toppee famille lañ ci yonante yi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw. am na keneen ku ñu wax Haajara te waxoon naa leen Haajara day mooy jaam ba nga xamante ni ne buur ba nekkoon ca Misra mayoon na ko Saarata dellu ko joxaat Ibrahima mu nekk soxnaam. moom nag mu am doom ju ñuy wax Ismaahila te wax naa ne Ismaahila moomu boo ko toppee moo la yóbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye bi Haajara nelawee Ibrahima dafa demaat ca xeetu arab woowee mu takk ca ko ñu wax Xajuun bintu Ahib am ci ko ñu wax Kiisaan Furon Asix ak Luutaan ak Naafis. kon tey ñu jël kenn nag ci doomi Saarata yi ndax Saarata waxoon naa ne benn doom dong la amoon te moo di Isxaaq. Isxaaq moomee nag bi nga xamante ni dem na ba toll ci takk soxna baayam Ibrahima daf ko takkaloon ku ñu wax Rufxa bintu Tatwail mu daal di ci am nag ñaari doom yoo xam ne ay seex lañ te mooy Yanquba ak Ays. kon Yanquba mi nga xam ne moo jur Yuusufa moom ab seex la woon kim seexandool mooy Ays. Ays nag moo njëkk a feeñ mu topp ci. amoon nañ jeneen rakk ju jigéen du ñu wax Faa'iha kooku itam soxna si moo ko jur muy Rufxa bintu Tatwail mi nga xam ni ne soxna si Isxaaq la. bi Yanquba juddoo doon ab seex diggante ma ku ñu wax Ays seen baay di Isxaaq day dafa féetewoo Ays. Rufxa mi nga xamante ni mooy soxnaam si daal di bëgg lool Yanquba féetewoo Yanquba. Isxaaq moo bëgg Ays soxnaam si nga xam ne mooy Rufxa nag moo bëgg Yanquba mi nga xam ne mooy seexub Ays moomu. te waxoon naa leen ne Ays day am na sët boo xam ne ab yonent la te mooy Ayuba ndax waxoon naa leen fi Ayub ibnu Amos ibnu Taalix ibnu Ruum ibnu Ays. Ays mii nag moog Yanquba ay seex lañ. Isxaaq nag bi mu demee ba nekk mag
bët yi gisutoon. benn bis dafa woo doomam jooju nga xam ne mooy Aïs nga xam ne moom la bëggaloon boppam daal di koy wax ne ko tey de dama soxla woo rëbb mu bees bëgg nga rëbbal ma ko defaral ma ko indil ma ko bu ko defee su ma ko lekkee ba noppi danaa la ñaanal ñaan ga ma sama baay Ibrahima ñaanaloon bu ko defee yàlla dina la defal njaboot goo xam ne ay buur ak yonent dañ ciy juddoo. bi nga xam ne Isxaaq ma ngi koy wax doomam joojee di Aïs day fekkoon na soxnaam soo leen ñuy wax Rufxa bintu Tatwail te ma waxoon leen ne moom moo féetewoo ak Yanqoba ma ngi koy déglu ca ginnaaw. Isxaaq woo doomam joojee di Aïs daal di koy wax mbiram moomee nga xam ne moom la soxla muy ndawal gu wees googee fekk na Aïs boobu ab rëbbkat la mu daal di solu daal di dem ci àll ba ngir wut rab boobu nga xam ne moom la bàyyam Isxaaq soxla. bi mu génnee rek nag ci la soxna si daal di woo jeneen doom ji muy Yanqoba daal di koy dénne ko sa baay de Aïs mi nga xam ne mooy sab seex la yónni ci àll ba ngir mu rëbbali ko te daa bëgg nee na bu ñëwee de dana ko ñaanal ñaan gi nga xam ne moom la ko bàyyam Ibrahima ñaanaloon aw xeetam ay yonant ak i buur di ca bàyyi ko. ma bëggoon nag nga dugg ca gétt ba nga daal di fay yeewi léegi ab gàtt nga defar ko léegi indi ko bu ko defee ma yóbbu la ca sa baay ma ne ko Aïs a ngi door a ñëw bu ko defee lam naroon a ñaanal Aïs mu ñaanal ko mu këpp ci sa kaw. Aïs dem na ca àll ba di rëbbi la ko baayam sant Yanqoba dem na ca gétt ba ànd ak yaayam wut xar ma defar ko ba mu baax ñu daal di koy indi fekk seen baay Isxaaq du gis waaye bi ñu yegsee rek Rufxa bintu Tatwail mi nga xam ne mooy yaayi xale yi daan ne ko sa doom ji Aïs day la nga ko wutali woon agsi na ñaanal ko nag comme la nga wax ne moom nga koy ñaanal te mooy muluk yi ak anbiya yi bokk ci ak njabootam ëllëg. ca boobee nag ca la Isxaaq daal di yëkkati loxoom daal di koy teg ca bopp Yanqoba daan ne man day jëmmi Aïs laa laal waaye nag xetug Yanqoba moo may xeeñ waaye ñaan ga nga xam ne moom la waxoon moom la ko daal di ñaanal mu daal di koy dal yàggul dara rek Aïs ma rëbbi woon door a yegsi bi Aïs ñëwee daal di indi rëbbam googu daal di koy jox baayam na ko yow sa yaay ne ñëw nga fi léegi ba indi li ma la yónni woon ba ma ñaanal la. ci la Aïs xamee ne loolu day yaay ma ko def digganteem ak Yanqoba Aïs daal di mer ci boobee ci la ko Isxaaq ne ko comme ñaanal naa ki nga xam ne mooy Yanqoba ndax jiitu na la fi te genn ñaan la woon te dóor naa ko yow it ñëwal ma ñaan la danaa la ñaanal njaboot gu bari lool. Aïs moom nag wax nañ ne tey jii ci la tubaab yi cosaanoo ak ñu bari ci ñoom muy romain yi ak italien yi ñoom ñëpp ñu nga cosaanoo ca Aïs moomu waaye nag mer moomu Aïs da ko mer di wër rakkab Yanqoba ne fu mu ko gisee dana ko rey. seen yaay nag bi mu déggee mbir moomu dafa wax Yanqoba ne ko dawal ca Xaaraan benn dëkk la boo xam ne fa la Ibrahima dëkkoon mu ne ko boo demee day am na sa jenn nijaay ju fa nekk ju ñuy wax Laabaan nijaay Yanqoba ak Aïs la mu ne ko dawal nga làqatu foofa bu ko defee Aïs du la gis ba di la rey. kon Yanqoba loolu ma war a mu dawee kër baayam di Isxaaq daal dem kër nijaayam di Laabaan ba mu fa demee fekk Laabaan moomee nag moom kilifa la woon ca dëkk booba waaye amoon na ñaari doom yu jigéen ku ñu wax Layaa ak ku ñu wax Raaxil ca boobee nag ca la Yanqoba daal di xool ka ca gënoon a ndaw ñu di ko wax Raaxil mu ne kii laa bëgg ngir mu liggéey fa diirub juróom-ñaari at ñii sax ne juróom-benni at. Yanqoba nekk kër nijaayam jooje di Laabaan di fa liggéey ba juróom-benni at yi mat ci genn guddi nag ci la ko nijaayam ji daal di may bi mu ko joxee Layaa mu xëy daan ne ko man de waxuma Layaa Raaxil mi lakk ji laa bëggoon te yow Layaa nga ma jox. nijaayam xamal ko ne ko ñun nag baaxoowu ñoo maye rakk door a maye mag kon da nga fi liggéeyaat yeneen juróom-benni at ma daal di la mayaat rakk ji mu daal di fay liggéeyaat yeneen juróom-benni at mu toll ci fukki at ak ñaar mu daal di koy may Raaxil kon Yanqoba aaw bi ak ñaareel bi ñoo bokk ndey ak baay ndax jamono boobee nag loolee moom araamutoon lu mënoon a nekk la kon takk ñaar ñu bokk ndey ak baay dagganoon na ca jamonoy Aadama ak Noox beeg si ci jamono Yanqoba boobee waaye nag bi ñu see jamono yonent yàlla Musaa jëm ci Seydina Muhammad ca lañ mujj dindi mbir moomu kon daal Yanqoba am na aaw akub ñaareel te aaw bi ak ñaareel bi ñoo bokk ndey ak baay
mooy Layaa ak Raaxil ñu war a jóge nag ca Laabaan moom nga xam ne mooy seen nijaay nekkoon ca Xaaraan war a nag dem ca seen dëkk ba.